هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا ci ragal yàlla ak rafetal ngeen li ci nekk ak leeral gu yàlla di leeral pay ak def lu baax ak maanaam pay ak def lu rafet ak pay ak ragal yàlla no borom ne allah sallahu ma ndax dafa nekkul yàlla bi kaafin di aji fekk abdahu jaamam ba ah kay istifhamu taqrir la xanaa yàlla nekkul ne mooy fekk wala mooy xaar ab jaamam mu jublu ci yonent bi yàlla koy xaar ah kay wa yuqawifunaka ñoom nag ñu ngi lay tiitloo ñu ngi lay ragalloo billa si ne ñi nga xam ne min doonihi wëlis yàlla waaw Muhammad gis nga suñu yàlla yi boo ko bàyyiwul suñu yàlla yi dana la dana xaqam dana la jàpp de waaw xaqam dana la dal waaw di ko ragalloo xiram yi mooy wa yuqawifunaka billa si ne min doonihi waaw di ko ragalloo xiram yi suñu li ngay wax ni boo ko bawul wax suñu yàlla yi seen xaq dana la dal waaw bu ko daree métti sax ñu ne suñu yàlla yi la façon yu mel noonu yàlla nag ne yonent bi maa koy xaar allah salaahu bi kaafin abda ba suñ jonne tey wax yooyu dañ koy dégg ba suñ jonne tey wax yooyu dañ koy dégg léegi nga yor yenn discours yi boo waxee lu la jot ñu ne mënta ñàkk waaw mënta ñàkk parce que li ñu doon wax jàpp nañ na la nga doon wax moo jur lii wa man yudlil ku sànk na ko allahu yàlla fa maa lahu dédi ko ñeexal min haadin aji gindi képp koo xam ne yàlla sànk na ko amul ko mën a gindi wa man yahdi waaye ku jubal na ko allahu yàlla fa maa lahu dédi ko ñeexal min mudillin aji réeral waaye yàlla ku mu jubalit amul ku la mën a réeral allah sallahu ma ndax dafa nekkul yàlla bi asiisin di aji tedd sintiqaamin di borom ak mbugal yàlla ku tedd la te it ku mën a duma ab noonam la wala in sa'altum boo leen laajoon ñoom kéefese man xalaqa ana kan moo sàkk asamawaati asamaani wala ard ak suuf la yaqulunna danañ wax ne allahu yàlla waaw moo tax tawhidu rububiyya mosuñ ci am problème yàlla sàkk moom foo waxee rek ñu ne yàlla sàkk boo leen laaj ñu ne yàlla sàkk fi ñu amee problème mooy moom lañu war a jaamu mooy tawhidul uluhiyya qul waxa yow yonent bi ne leen afara aytum xamal leen ma maa tad'una li ngeen di jaamu min dunillaahi walis yàlla lii ngeen di jaamu te nekkul yàlla in araadani bu ma namee allahu yàlla bi durin lor hal hu na ndax ñoom kaashifaatu durrihi way dindi lañ lor googu waaw su ma yàlla bëggoon a tegam nattu ñàkk la feebar la ak yu ni mel ndax seen xërëm yooyu ñoom mën nañ koo tekki wala déet aw araadani wala mu namu ci man bi rahmatin yërmande wér gu yaram xam-xam comme yu mel noonu xal hu na ndax ñoom moom si kaatu rahmati way téye lañ yërmande yàlla jooju maanaam bu ma yàlla bëggee xañ est-ce que mën nañ koo maanaam mën nañoo fexe ñoom ba bu ma yàlla xañee est-ce que ñoom mën nañ maa jox bu fekkee yàlla jox na ma est-ce que mën nañ maa xañ su ma yàlla tegee ndatt est-ce que mën nañ koo teggi su yàlla teggee ci man natt est-ce que mën nañ ma koo teg waaw mooy loolu mënuñu ko xul waxal ne kon hasbiya doy na ma allahu yàlla kon yàlla doy na ma bu fekkee buñ ma tegee kenn mënu koo teggi buñ ma xañee kenn mënu maa jox waaye buñ ma joxee kenn mënu maa xañ bu teggee kenn mënu ma koo teg kon kay ma dem ci yàlla rek hasbiyallah xale ci moom dong yatawakkalu la war a bootu almutawakkiluuna way wakkilu yi képp kuy bootu nga war a bootu ci yàlla doyloo ko xul waxal yaa qawmi ay yéen sama nit i'malu jëf leen ala makaanatikum ci seen melokaan waaw jëf leen ci melokaan yu ngeen nekk fa inni naka man aamilun aji jëf la ci melokaan yu ma nekk waaw yéen a ngi nekk ci seen bokkaale gi nekk leen ci loolu seen weddi gi nekk leen ci loolu man sama ngëm gi ak sama jaamu gi may ma nekk ci loolu bu kere yowmal qiyaam ne yàlla àtte fa sawfa ta'lamuuna xel si ngeen a xam tëkku la waaw jëf leen ci seen melokaan ma jëf ci sama melokaan waaw kullun ya'malu ala shakilatihi man yatihi da ngeen xam man anakan yatihi lay ñëwal xasaabun mbugal yuxsihi bu koy gàcceel wa yahilu wàcc aleykum xasaabun mbugal muqiimun bay aji sax waaw da ngeen xam kan la mbugal di wàcc ci koom mbugal mu koy gàcceel wala mbugal moo xam ne bu ñëwee day sax dàkk li ñu déggee ci aaye mooy yàlla dafay saxal ne yàlla dafay xaar jaamam yi nga xam ne ay jullit leen méngoog ñoom rawatina ñi nga xam ne
ñooy kilifa yi ni ki yonent yi ak wàllu yi. dana jóge ci aaya bi yàlla di wane ne wilaaya maanaam xaritoog yàlla mooy dafa lay xaar ci say noon aywa xettili ay xaritam. dana jóge ci aaya bi yàlla di saxal tawhidu rububiyya te tawhidu rububiyya dafa war a waral tawhidul uluhiyya boo nangoo bii rek war ngaa mën a nangu bële. dana jóge ci aay bi war gu ñu war a bootu ci yàlla aywa gëm ne yàlla mooy xaar ay waliyu. dana jóge ci aay bi yàlla teewal gu muy teewal ab diggam ci ay ndawam ak ci jullit ñi. inaa naka ñun yàlla ansal naa wàccee nañ alayka ci yow muhammad alkitaaba téere li naa si ñeexal nit ñi kon alquran dañ ko wàccee pour nit ñi. yàlla daf ko wàccee ci yonent bi mais pour lan pour nit ñi waaw parce que njëriñ seen njëriñ la waaw alquran ni mu mel dafa mel ni waa ji nga xam ne dafa defar benn garab walla benn appareil bind benn notice ci notice bi muy ci wane appareil bi naka lañ ko war a jëfandikoo walla garab gi naka lañ koy naanee lan lañ ko composé dosage bi lan la ñuy moytu ci garab gi waaw notice boobu di nekk ci biir paquet bi nga xam ne boo ko jàngee mu wan la garab gi lan la ak nuñ ko war a jëfandikoo garab bi lan lay moytu waaw noonu la alquran mel yàlla dafa bind monde bi muy addina bi wàccee ñu ci suuf léegi nag ñun naka lañ war a nekkee ci kaw suuf ak naka lañ war a jëfandikoo monde bi te yàlla def ko pour ñun yàlla yónni ñu alquran ne notice baa ngi noonu kon ku bëgg a xam noo nekkee ci suuf rek alquran ngay jàngi mooy notice bi ñu yàlla yónni waaw parce que yàlla dañu wàccee ci addina bi teg ñu fi tàggat nag lépp ci asamaan ak ci suuf ne na pour yën la naka la ñuy def ba jëfandikoo ko bu ñu yàlla bàyyee noonu rek du sotti ne mu yónnee ñu téere nañu téere baa ngi noonu kon wàccee ne ci yow muhammad alquran mais téere bi pour nit ñi la waxul pour jullit ñi rek de nit la wax pour nit ñi ñépp ciy jëriñ ma def ko yi nag bil xaqi ci dëgg fa ma nit daa ku jub fa li nafsihi koo xam ne gëm nga téere bi jël di jëfee jëriñu waaye waman dalla képp koo xam ne dafa wàcc yoon fa inama yeddilu naka dana wàcc yoon xaliha këpp ci koom bu wàcc yoon ci koom laa këpp kon daal téere baa nga noonu ku jëfee sa bopp ku jëfee wut sa bopp wama anta déet yow muhammad bi wakiilin ngay aji wattu alayhim ci ñoom loolu du sa responsabilité yow li ma la wax mooy jàngaleel téere bi ndax danañ ko jëfe wala duñ ko jëfe kooku sama wàll la wama anta alayhim bi wakiilin allahu yàlla yatawaffa mooy faat al anfusa bakkan yi hiina mawtiha ci waxtu deexam walati ak bi nga xam ne lam tamut deewut fi manaamiha ci nelawam fa yumsiku mu téye allati bi nga bakkan bi nga xam ne xadaa dogal na alayha ci moom al mawta dee wa yursil mu hebal al uxra beneen ba ila ajalin ba ci gàpp musaman ba da buñ tudd fii sunu borom daf ne allahu yatawafal anfusa yàlla mooy li ma doon wax sànq ne léeg-léeg nga gis ñaari aay nga jàpp ne aay yi dañoo wedduwante xam nga fii aaya bi def ne allahu yatawafal anfusa yàlla mooy faat bakkan yi kon moo leen di rey mais ci beneen aaya def ne tawafathumul malaikatu malaaka yi ñoo leen di faat fii mu ne yàlla leen di faat tegal ñaari aaya yi dañoo weddiwante bële nee na malaaka yi la malaaka yi ñooy faat nit ñi bii mu ne yàllaay faat nit ñi mooy li ma lu ñuy sànq ci gannaaw waaw bu yàlla ne tawafathumul malaikatu lan la bëgg a wax mooy malaaka yi ñooy jonjoo maanaam parce que yàlla dafa nommé benn malaika boo xam ne moom mooy jël roxo bi malaika boobu mu wutal ko ay adjoint mooy ñu koy jàppale du benn malaika dafa am ñu koy jàppale ci loolu
am na ñu ne malaaka yooyu ñooy jël roxo bi di xacc bu ñëwee nag ba dara des luy génn malaaka bi nga xam ne nag moo jiite te mooy Israfil wala Asrail moom mooy jël donte la turam ñëwul ci alquran moom moo koy jël mu génn. waaye ndax malaayika yooyu ñoom dañoo libre ba ku leen neex rek ñu jël ba kanam déedéet ils ne sont pas libres ndigal la ñuy xaar ndigal li ñuy xaar ndigalal kan Allah. kon fii li bëgg wax mooy yàlla mooy joxe ndigal yàlla mooy joxe ndigal malaaka yi ñu faat bakkan yi mais nekkul ne yàlla moo koy jonjoo ma ngay dikki ñaari ay xam nga léeg-léeg nit ki tëdd ci biir nelaw yi mu doxee noonu waaw ñu xëy ubbi bunt bi rek fekk ndeke dem na waaw ci nelaw yi noonu la jaaree dem waaw léeg-léeg nga tëdd nelaw ba seet nga yeewu dem joxe sa soxla loolu benn waxin la mos naa ko fi ñu ma leen aaye bi mu ngi ñëw ci kanam mooy yenn ci borom xam-xam yi dañoo bind ne nit dafa mel ni ñaari nafsu la yor waaw ñaari nafsu moom la yor ma joxoon exemple ma la mu ngi mel ni benn machine bu xam ñaari moteur saa yoo xamee ne mu ngi nelaw dañuy démonter benn bi suñ ko démonter rek mu nelaw parce que ñaar la yoroon ci bëccëg bi di fonctionner léegi nag bu guddi jotee ba mu tëdd dañuy dindi benn bi benn roxo bi dañuy dindi bu ñu koy dindi day dal di nelaw roxo boobu nag wala nafsu boobu nga xam ne moo génn mooy circuler moo tax ngay gént di gis parce que li ngay gis lan la sa roxo moo fa dem waaw moo tax mën nga tëdd fii Dakar di nelaw gént gis sa bopp Kaolack wala gént gis sa bopp ci beneen dëkk waaw mu mel ni ay réalité sa nafsu bi génn bu génn day circuler li muy gis noonu nag moom ngay gis ci biir nelaw yi boroom xam-xam yi bind ne léeg-léeg la mu lay wan nekk dëgg léeg-léeg la mu lay wan du nekk dëgg li mu lay wan pour mu nekk dëgg day fekk bakkan bi na mu génnee ci roxo ga dara duggut ko yaa ngi dégg léeg-léeg day génn ci bakkan bi saytaane dugg ko jaxasoog moom muy la wan adqaasul ahlaami ay gént yu jaxasoo waaw xam na it certaine auteur ci kaw bu fa xasee àgg saytaane mënatu ko dugg foofu lu mu la wan rek dëgg la parce que mu ngi ci pays yu kowee bu sa roxo àggee foofu lu mu la wan dëgg la parce que foofu bu fa xasee àgg saytaane mënatu koo dugg fekk àggul foofu nag saytaane mën na koo dugg moo tax li nga gént ba sa li nga gént doo xam lan la mu nekk ay kasaw kasaw wala sax yow mi ko gént doo ko mun nettali ñu ne nag bokk na ci li lay dimbale pour sa roxo gi sell ba bu génnee saytaane du ko dugg mooy bala ngay tëdd nga set jàppal ba set fi ngay tëdd na set bu fekkee da ngay sol yére bi na set tëddal ndeyjoor comme li ko yonent bi jàngale sa loxo bi fii bii fii nga jàng ñaan yi nga xam ne moom la ñuy ñaan ci jamono booy tëdd loolu dana tax sa roxo bi sell buy génn day set loolu dana tax saytaane du ko yàpp dugg ko lu mu la won day dëkk waaw am na ñoo xam ne bu ñu génte lu ñu génte rek dañ koy gis am na ñoo xam ne bu ñu génte ñu génte kasa kasa ay wax la rek la waaw bu dara kon gis nga fii yàlla dafay wane ne yàlla mooy faat bakkan yi xiina mawtiha mu ne walati lam tamut fi manaamiha mu ne fa yumsiku lati qada alayha al mawta mu téxee bakkan bi nga xam ne dafa dogal mu dee wa yursilul uxra mu hebal beneen bi mu hebal ban kon dafa am bu muy téyee am bu muy bàyyi mu dem ñu ne téxee bakkan bi ci nelaw mooy jamono bi nga xamee ne nit kaa ngi nelaw bakkan boobu dootul def tasarruf maanaam dootul fonctionner ci biir jëmm ji dafa mel ne dañ ko téye beneen bi nag moo nekk ci biir jëmm ji di fonctionner moo tax muy du dee mais li mu mënoon ba muy yeew mënatu ko la mu doon yëg yëgatu ko am na ci borom xam-xam ñu tekkee ay yooyu noonu tax gént lu doy waar tax tekki gént
yombul de parce que gént day soppeeku solo nit ki yow mën nga gént benn gént kii gént même gént bi ñaari gént yi duñ bokk lu ñuy tekki te li ngeen gént nekk benn. Ibnu Sayrin kuñ xam la ci tekki gént dafa toog ci jataay bi mbooloo bi wër ko benn waay ñëw ne ko man de damaa gént di nodd mu ne ko da nga aji ren de mu ne waa ji da nga aji ren waa ji dal di dem ñu toogaat tuuti beneen waaye yegsi bi ñu ne ko dama doon laajte damaa gént mu ne ko lan nga gént mu ne ko dama gént di nodd mu ne ko balaa yàgg da nga sàcc ñu dagg sa loxo te ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu gént waa ji dem gaa ñi toogoon nga xam ne fekkee nañ ñaari tekki ne ko waaw mais kii lim gént mooy ku njëkk ki moom la gént ñoom ñaar ñëpp dañoo gént di nodd mu ne leen waaw ku njëkk ki aay bi tekki géntam gi mooy wa asin fi naasi bil hajji ya'tuuka rijaalan xam nga baatu asin mooy nodd mu ne ko kooku aaya boobu moo tekki géntam gi wa asin fi naasi bil hajji ya'tuuka rijaalan kon kii day aji kii nag li tekki gént gi mooy fa assana mu assinun ayatu al ayru innakum la saariquun bokkuñu te même gént gi ñoom ñaar ñoo bokkul melokaan seen xaal moo bokkut moo tax lay tekki seen gént du bokk moo tax gént gi dafay topp nit ki benn waaye gént na bari ba tey ci ni ñuy tekkee gént bi ñëw ci benn buur la sax dafa gént ay mbokkam maanaam dafa gént kon ay bëñam yépp foq mu ñëw ci benn tekkikati gént na ko man daal dama gént sama bëñ yépp foq waaje ne ko loolu de li muy tekki mooy sa mbokk yépp danañ dee bala fi comme buur la mu rey waa ji mu rey waa ji ñu boole ko beneen tekkikati gént mu dem ba mu demee ne ko man daal li ma gént mooy dama gént sama bëñ yépp foq waa ji ne ko da nga gudd fan de mais xool leen ñaari tekki li ñu wax rek benn la mais këli na mu ko waxee parce que boo guddee fan sa mbokk yi bala fi mais niñ ko tekkee këli na mu waxee waxin wa dafa ñaaw moo tax li ma doon ñu sànq wax ay fekk wax mu rafet waaw këli na ko da nga gudd fan xam nga da nga gudd fan dafa neex waaye bu guddee fan boo ko amee boo ko fi rek aywa bu ko defee gént man nga gént fekk li nga gént dëgg la nga gaaw koo gis man nga gént li nga gént di dëgg te doo ko gaaw gis dem lu yàgg mu doog réaliser yonent yàlla Yuusufa géntam gi fi mu ko géntee ak fi mu tekkee gént gi mat na ñeent fukki at 40 ans gént gi doog a ñëw inni ra'aytu ahada asara kawkaban wa shamsa wal qamar ra'aytu li sajidin teg nañ ca 40 ans mu doog a gis loolu kon léeg-léeg mu yéex ñu dem allahu yàlla yatawafa mooy faat al anfusa bakkan yi hina mawtiha ci waxtu deexam walati ak bi nga xam ne lam tamut deewut fi manaamiha ci nelawam fa yumsiku mu tee allati bi nga xam ne xadaa dogal na alayha ci moom almawta dee wa yusul mu yebal axra beneen ila ajil ba ci gàpp musaman bërëb buñ tudd am nañu jàpp ne gàpp ba mooy bis ba mooy deexee am nañu jàpp ne gàpp ba mooy bi koy dellusiwaat ci jëmm ji mooy fi ngay yeewoo rek mu ñëwaat aywa ina fi saalik nekk na ci loolu li ayaatin ay kéemtaan li qawmin ñeel aw nit yoo xam ne yatafakkaruuna danañu xelaat nee na lii kuy xelaat mën nga cee yéemoo ami taqasoo wala boog ñoom dañoo hut sufaha way rëmu min doonillaahi walis yàlla dañoo hut ñoo xam ne bu ëllëgee ñoo leen di rëmb ñooy jaar seen diggante ak yàlla xul waxal yow yonente bi ne na ndax dañoo hut ñu leen rëmm wala kaanu doonte nekk nañ sax laa yamlikuuna duñ moom say an dara wala yaqiluuna
te amuñu xel waaw di wut ku la rëmm ëllëg te ki ngay ut mu pour mu rëmm la amul dara moomul dara ëllëg yowmal xam et puis sax nag amul xel te mooy kuy jaamu xiram xul waxal ñooñu ne leen lillaahi aji sax la ñeel yàlla ashafaatu rëmm jëmmihan mbir moomuy mboole waaw rëmm lépp yàlla ko téyel boppam waaw moo tax képp kuy rëmm ëllëg yàlla lay jox waaw qul lillaahi shafaatu jamii'an yàlla ne rëmm moom xam na waaye maa ko téye lépp nag moo xam safaatul kubra la moo xam safaatul kubra bu mu ci mën a parce que safaa ay façon la bu mu ci mën a doon yàlla ne maa ko téye képp kuy rëmm ëllëg maa lay jox cërale la loolu waaw safaa bi ci gën a mag waaw te yonent bi nee na nañ ko ko ñaanal te nee na mooy boo déggee noddu waa ji noddee ba pare nga ne allahumma rabba hadihi daawati tamma wa salaati alqaima aati muhammadan alwasilata walfadila wabxasu maqaman mahmudan allasi waadta fu ngay taxaw nee na képp koo xam ne dégg nga noddu nga ñaan gi bu ëllëgee bu yowmal qiyaam bu ko yàlla joxee ndigal mu def safaratul kubra dana la rëm waaw moo tax saa yoo déggee ku nodd rek jàngal loolu yow waaw mu ngi mel ni bu mu koy jàngal xale dama leen mu ngi mel ni léeg-léeg ci télé yi dañ naan ku faral diw wala ku bëgg a kiixal diw joxe benn chiffre tel nga woote waaw sa yónnee message ci numéro tel waaw dafa am koy wooteel dafa am koy faral yonent bi it pour ñu wooteel ko loolu la parce que benn garaat la yowmal qiyaam boo xam ne yàlla daf ko téye te da koy joxe yonent yépp ko soxla nag yonent bi ne ñaanal leen ma ko ma jot ko su ma ko jotee képp koo xam ne doon nga ma ñaanal ñaan gi bu may rëbb dinaa la rëbb moo tax saa yu déggee ñaan nodd rek jàngal ñaan bu ko yóbbu bu ci yonent bi jotee bu ëllëgee dana la rëbb boobu mooy bi ci gën a mag yenn ci bindkat yi bind nañ ne mu ngi tolloog asmaullahi al husna wala 99 nom d'Allah lay tombé parce que mu ngi ko tuddee maqaamul mahmud waaw maqaamul mahmud boo jëlee baatu mahmud ñaari miim a ngi ci miim bu nekk 40 la dalay jox 80 daal a ngi ci ak waaw muut waaw googu waaw 6 la daal ñeent la boo ko boole ante daf lay jox 10 plus ko ci 80 mu jox la 90 ci biir mahmud xam na xaa juróom-ñett la jëlal mahmudan alif ba boo ko boole muy juróom-ñeent daf lay jox 99 kon maqaama boobu mu ngi tolloog asmaullahi husna waaw ko defee yonent bi ne ñaanal leen ma ko yaakaar naa ëllëg ma jot ko te ku ma ko ñaanal ba ma ko jotee dinaa la rëmm boobu mooy bi ci gën a ko rëmm xam na boo xam ne waa ji dañ koo xatte lu bonam ëpp lu baax normalement safara la war a dem parce que bu sa la bon li ëppee lu baax li da ngay dem safara avant muy dugg ñu rëmm loola ci kooku ñu jox la cër na la jox nañ la diggal ci kooku nga rëmm ko na ko demal aljana normalement safara la waroon dem boobu benn la ci kooku dafa waroon a dem safara parce que amul naka lañ ko waxee amul moyen waaw mais dañ koy repêché du xam ne repêché da nga koy xaj ci ba noppi mu dem aljana muy benn am na koo xam ne moom dugg na safara ba noppi ñu dog di la jox ndigal ne la demal génnee ko kooku day ñam safara nga génnee ko mu dem aljana ñooñu lañu wax ne bu ñu leen génnee am na benn dégg bu ñu tuddee maaul xayaat foofu la ñuy jaar waaw maanaam buñ fa sangoo parce que bu ñu génnee dañoo xesaw këriñ bu ñu dugg aljana mais bu ñu jaaree foofu nag ca ndox mooma ca la ñuy nekkaate normal ñu doog a dugg aljana kooku benn garaat rëmm encore buñ lay rëmm bu ñuy rëmm kii rëmm dañ koy jox ndigal ñu benn que muy rëmm dañ ko koy désigner ne ko diw mais du dañ lay jox ndigal libéré la
ngay dem rëmm ku la neex duy doxee noonu nit dañ lay naan rëmmal diw soit ñu limite la ci nombre ba noppi limite la ci ay personnes 10 personnes diw ak diw ak diw ak diw dañ lay jox benn liste amuloo droit ña nekk ci liste ba nga jël keneen ku ca bokkut ñooñu rek ngay jël amuloo droit it di weesu 10 parce que 10 lañ la jox yow dañ lay yemale waaw mu ngi mel ni prix bi ñu joxe rek ci tari yi ak yu ni mel waaw xale bi tëri na ba pare wala am na ay notes yu baax ñuy dencal ko benn prime dara jàll ne la diw la yow yaa koy jox prime am nga yëkkat jël prime ba jox la nga jox kooka amuloo droit dem ci prime yi jël bu la neex jox ku la neex yow dañ laa dara jaar rek biñ la jox ngay jël kañ la wax ne moom nga koy jox kooku nga koy jox amul leneen. waxaale sa waaw day fekk kooku yàlla da koy gërëm yonent bi ci ab hadiis def ne yàlla daf ko jox ndigal limité ko mu dem génnee ñooña ñëw ne borom bi ci biir safara ñëw ne borom bi sama xeet ba léegi am na ñu des ci biir safara te yow yaa waxoon ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda danaa la jox ba nga gërëma ko yàlla limité waat ko ne ko demal nga génnee tant de personnes diw ak diw ak diw yonent bi noonu lay bàggantee di dem di dikk di génne di dem di dikk di génne ba mu demee ba ca feewu aati bu mu ne illa man habasahu alquran ndare koo xam ne alquran dafa wax ne xaalidina fiha abadan comme wa man qatala muminan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannama xaalidina fiha abadan ñooñu moom du leen waaye kudul kooku rek yonent mun na la ndax yonent bi nee na du ma d'accord te yàlla nee na du dana ma jox ba ma gërëm du ma gërëm mukk fekk kenn ci sama xeet waa nga safara moo tax dañuy wax ne aaya boobu mooy aaya bi gën a yaakaaru pour jullit ñi aaya bu am yaakaar waaw yàlla dig na ko nee na ko danaa la jox ba nga kontaan yonent bi nee na du ma kontaan mukk nag te sama xeet na ci biir safara sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga wala kulli xaalin rëmm moom am na ñu bëri it danañ rëmm waaye nañ xam ne yàlla lay jox ndigal te it daf lay limité waaw walillahi shafaatu jamian lahu ñal na yàlla mulku samawaati nguur ak asamaan wal ardi ak suuf su ma topp tur joxoon na des na leen delloo ilayhi ca moom yàlla wala su ma ilay topp ci moom dong tur joxoon na leen lañ ne delloo yàlla dong la ñu delloo. inna haadha al-qur'aana yahdi lillatii hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'miniina allaziina ya'maluuna as-saalihaati anna lahum ajran kabiira